waaw maa ngi nii nekk ci Kanzul Kitab doon indi addiya yi nga xamante ni mbokki taalibe yi jox nañ ma ko tey di lundi le 20 octobre 2025 addiya ji mi ngi toll ci fukki junni ak juróom ak ñaar téeméer ak fanweer sama compte yi nag daa plafonné moo tax mboolem koo xamante ni bëgg ngaa barkeelu rek numéro bi mooy dox léegi muy 71 038 48 48 71 038 48 48 wala 77 160 77 28 kon lii leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko Sëñ Bamba Kanzul Kitab la nag këru alxuraan la goo xam ne xalifab Cheikh Fall la koy tabax ci diggaleel xalifab Serigne Touba mboolem ku ci bëgg a barkeelu rek numéro baa ngi noonu tey nag jox ngeen ma fukki junni ak juróom ak ñaar téeméer ak fanweer waaye bir na ma ni compte yi plafonné moo ko waral rek waaye bu plafonné wul woon dana ko ëpp waaye numéro baa ngi noonu wasalaam. waaw loolu de jëbaleegul kam. waaw jëbaleegu ma addiya ji. waaw mi ngi toll ci fukki junni ak juróom. waaw. ak ñaar téeméer ak fanweer. li ko waral mooy compte yi daa plafonné. waaw démb. ñaari compte yi may doon jëlee xaalis bi benn mënu cee jël dara dërëm sax mënu koo jël. faaw nga xaar weer wi jeex. nga doog a mën a tàmbaliwaat a jël. waaw. ndax mënuñu ko ndax ñoom numéro yëpp rek fukki million la may weer wi. waaw ku ubbi ci carte d'identité bi rek la muy jël dañ ko ci boole waale ba mat fukki million. waaw carte d'identité bi nag daa am ñeneen ñu ci ubbi. waaw li ñu jël nag lépp dañ ko boole ba mat fukki million. waaw waaye ubbiwaat naa beneen boom te wax naa leen ko. waaw xam naa bu gën a booy ci noppi nit ñi rek danañ ci def lan kii sëñ bi incha allah. waaw mu dafa waaye daa ndox rek. ki xay contre bi fee moom. tuutaay. yaa suñu sëñ. soo amee ñett ñoom ñaar. xam nga daal ndong ko numéro yi. ci doon donc suñu sëñ ëpp sama ngaa dal. loolu ndong la de. Moussa Faye nuyu naa la. wax ngay. ma bàyyi la. suñu ñaar si Ibrahima Mbaye. waaw yàlla na yàgg liggéey seen bopp. liggéey bu jaar Cheikh Fall. te nangu la ko. ayaan koo koy wax li nga bëgg yàlla nañ ko am. li nga bëgg yàlla nañ ko am. li ngeen bëgg yàlla nañ ko am. loolu la jàngaloon. waaw loolu xam nga ko